talent rek doyul dafa laaj liggéey bu metti ku nekk am na talent ci sa bopp chacun est unique ku nekk am na lu la yàlla may lum la jagleel am na ñoo xam ne dañ koy xam profité si ñenn ñi dañ koy négliger donte xam nañ ko ndaxte duñ ci def lu ci war duñ ko liggéey talent boo ko liggéeyul lekk dafay nax saay bul ko caaxaane def ci li ci war soo bëggee mu fay la à long terme jëlal exemple ku ci mel ni Youssou Ndour bu muy am ay 12 ans la commencé woy te su yemoon ci talentam rek du dem def ci boole gëm-gëm ak liggéey bu kawe ba àdduna bi yépp xam di ko coow baa nga xool ci Sadio Mané jaar-jaaram daf ñu jàngal lu bari moom football la gëm mu jaral ko daw dëkkam teer ci Dakar def ay test réussir ko ba tey jamono ji bokk nañ ci ñu teg tànk football ci monde bi yépp am na ñeneen ak ñeneen ñu gëm seen talent xam naa su ma doon lim sax du jeex mais nañ ci jàng xam ni talent rek doyul daf la koy jaral day faral di laaj sacrifice yu jox ko akam jox ko temps bi ci war sacrifice yu nekk ci guddi ak bëccëg bañ a xàddi bañ a dellu ginnaaw jeunes yu bari seen talent dafay fay seen projet tombé à l'eau dañ leen di présenter seen projet mais kenn du leen accompagner duñ leen financer ñu ko war a def waaw mën nañ ko de waaye duñ koy préférer di ko def ci lu ñàkk solo te amul njariñ waaye loolu warul tax nga découragé gëmal sa talent boole ci liggéey bu metti ba pare def plan inch'Allah lépp dina leer bul xaar ci kenn bul yaakaar ci lenn li nga bëgg te gëm ko dañ ciy nekk ba keroog muy sotti bul yàkkamti def ko ak passion ak bëgg-bëgg di def ay résultats bu boobaa succès buy ñëw fëgg sa bunt da ngay tiit daf lay bett day naturel ci yow talent des koy liggéey soo bëggee mu fay la talent dañ koy dundal soo bëggee egg fu sori lu mat a bàyyi xel la jaa ngeen jëf